lu leer laa la wax. Modou Xarañ Lo bopp bi daa baax. kooku du ngaaxa de. ndax Modou Lo Tapha Tine taxaw na. ma wax la ci loo xam ne. kenn du ko dindi. waaw Modou Lo Tapha Tine taxaw na. ma wax la ci loo xam ne kenn du ko dindi. Tapha Tine arrangé wu Modou Lo lu gars yi bëggul dégg. arrangé wu ko ci dara. da koo dàq bëre da koo dàq xeex. non non Tapha Tine mënul dàq bëre Modou Lo mais doole ñoo yemul yax yi yemul. parce que yonent bi laa wax làmb jooju rek laa yàkkamte mu taxaw. làmb jooju rek laa yàkkamte mu taxaw te yàlla làmb jooju yàlla taxaw. làmb jooju la may Sénégal yi di xamee man may kan. làmb jooju la ñu nangulee commando mooy kan déggoo ma de. làmb Sa Thiès Modou Lo lu ma mën ci am ci àdduna làmb jooju moom wax gënal. làmb ji waxuma la dara sax waxuma sax li ma ci gis. waaye analyse sportive rek. sportivement ma wax la ci loo xam ne bu ma koy wax gars yi mën nañu weddi. mais comme li ma lay wax comme daf rek li ma lay wax rek man mën naa wax tey nga weddi ma wax mu loola saf mais suba day ñëw dama lay yeey dama am dëgg sa kaw loolu lu ma yàlla may la na ko gars yi xam mais billaay wal kitaab yi chaque jour su ma xëyee yàlla combat boobu taxaw laay ñaan Modou Lo Sa Thiès rek laa yaakam ne mu taxaw ma toj dëgg bi dëbb ko daf ko dóom maa la ko wax combat boobu ñaari mbiri ci feeñ si ñaari côté yi si ñaari adversaires yi comprendre nga dafa am koo xam ne moom si ñoom ñaar combat bu diib la bëgg benn ñaar la bëgg ci làmb jooj noonu waaw am keneen koo xam ne moom si jëmmi boppam su ma amul loo koy conseil cin buy baax la du am ruq bu sedd mbàccum gerte Touba Dakar am njaay joxal jóob bu saf sap te Modou Lo sooy bëree ak moom waroo nekk di xaar wala ngay xalaat li nga war a def mooy sa kanam gii bugg ci bëgg dara lam ca war a dóor jox ko mu dóor ko te Modou Lo moo wax la benn affaire boo amee looy hésité ci moom lu toll ni tarfatal ay ni doo ko daan Modou Lo da ngay ñëw ne tey ma effacé la maam nga jox ko lim moom mu noo mën a def Modou Lo noo mën a def dalay dóor moom loo gaaw dana ñam mais ñam googu na ngay encaissé fexe jàpp ko soo jàppee nga wure ak moom yàlla mën na la sutural waaw. lamb jooju kon mun nañ ko xaar waaye tamit beneen affaire damay ñëwaat quoi ci beneen affaire. muy comment dirais Tapha Tine mi ngay wax Tapha Tine li tax Modou Lo du ko jël encore est-ce que duñ séentu saison bii di ñëw Modou Lo ñàkk adversaire. xam nga li olof Njaay naan xam nga ma xam Paate xam na Demba xam na foofu laa ji def côté laa ji def. ci Tapha Tine waaw Modou Lo xam na. man xam naa Tapha Tine xam na déggoo loolu de. daa am luñ ko ci wax wala. parce que combat boobu mën naa wax ne gars yi dañ koo xaar ba mujj xaddi sax. sama waa ji bukki golo la gën a am kër moo la gën a xam kër gu am xaj. loo bëgg a wax foofu noonu. foofu nag laay yem golo. moo la gën a xam kër gu am xaj. du fa jaar de xanaa jombi nga de. lu leer laa la wax. Modou Xarañ Lo bopp bi daa baax. kooku du ngaaxa de. loo gis ci combat boobu bu taxawoon tey jii nii comme ni nga def analyse ci combat Modou Lo Sa Thiès Modou Lo Tapha Tine ñu ne taxaw na. maanaam Modou Lo Tapha Tine taxaw na. ma wax la ci loo xam ne. kenn du ko dindi. waaw Modou Lo Tapha Tine taxaw na. ma wax la ci loo xam ne kenn du ko dindi. waaw maanaam xamul luy ñëwagul egseegul xam nga dafa am ñoo xam ne. xam nga fu mu ne nii comme ni nga ñimee osé taxaw nga wax ci combat bi nga xam ne nii taxawagut muy Sa Thiès ak Modou Lo loolu la ñuy xaar tamit bu fekkoon ne tey jii nii Tapha Tine ak Modou Lo taxaw na lan mooy avantage Modou Lo ci combat boobu ak lan mooy avantage Tapha Tine. seen avantage. maanaam laay ma wax la benn affaire avant tout d'abord mu am ci benn pàcc bu ma ñëw. xam nga man commando laa tuddee sama bopp. lu waral commando gi mooy man damaa natt sama fit. natt ko ba xool xam ne amul lu mu tollool. yaa ngi dégg ma xalaat ne commando rek laa mën a tollool ndax tey dëkk bi bu jaaxlee commando yi la ñuy indi bu coow amee commando yi la ñuy teg kon commando dara dawul yaramam man amul lu may ragaluma ku yàlla bind man kenn dawul sama yaram man yàlla subhaanahu wa taala rek moo daw sama yaram man du ma ragal doomu saalum laa man amul lu may ragal barki maam Seera Fall laalu képp koo xam ne yaakaar nga ne mën nga maa xoqutal war a wat li ngay wax mën naa wax dara nga wax yow mu wàññi dara ci li may wax kon yow xamoo looy wax man doomu saam laa mënu maa ragal commando googu nag xam nga ne commando mënul nekk ragal ndax dafa pare sur tous les plans man damaa pare sur tous les plans te képp koo xam ne yaa ngi jug pour jàkkaarloo ak commando na nga préparer sa bopp bu baax a baax a baax barki maam Seera Fall. mais yow li ngay wax nii moom lu mu demee noonu daa am ñoo xam ne nii dañ lay jóg di wax ci yow wala dañ lay jóg di kii wala. moo tax ma ne la man doomu Saalum laa bérébu Saalum mooy daw fii man lu ma mënti am Saalum moom ma ko gënal man du ma ragal lu ma war a wax dama la koy wax comprendre nga ma ragaluma dara. yàlla rek moo daw sama yaram mais nit ku jóg pour jàkkaarloo commando ak quel que soit alpha ak lu mu mënti doon
na la leer na commando dafa pare démb tey soo ko ñëw pare na tous les plans te loo préparé rek pour def ko moom bu ko xamee xamal ne moom mooy loolu booy boo nga waaj man saay man kenn du ma rey bëgg kenn du ma rey ba pare di dund barki maam Seera Fall waaw diggante Sa Thiès nag ak ki nga xam ne tey jii nii Modou xarañ Lo diggante Modou Lo ak Tapha Tine kenn ku nekk lan moo ci avantage Tapha Tine arrangé wul Modou Lo lu gars yi bëggul dégg arrangé wu ko ci dara da koo dàq bëre da koo dàq xeex non Tapha Tine mënul dàq bëre Modou Lo mais doole ñoo yemul yax yi yemul te Tapha Tine mu diree ko rek tàllal loxoom dem uti Modou Lo foofu amul fu mu war a jaar Modou Lo si combat boobu stratégie de jeu rek la mën a gagné làmb jooju noonu mooy ay dugg génn ay dem gauche dem droite comme li mu bëree ak Gris Bordeaux loolu la mën a daanee Tapha Tine mais Modou Lo ak Tapha Tine rënkum dajee gisuma fa sens Modou Lo ku mu neex weddil mais bése ngi ci bési ku ñu ko wax mu yaakaar na tabaski la mais bu yegsee nga xam lu doon commando di wax man damaa bokk ci làmb te danaa wane sama bopp ba gars yi xam ne damaa bokk ci làmb sooba yàlla waaw loolu wax la tey gi nii nit ku ci nekk li nga jàpp ngay wax li nga jàpp si jëmi boppam ngay wax mais li nga jàpp ak li am du doon benn tey gi man su ma neexee ma toog ne am naa nangam wala mën naa nangam te alors que man loolu mënu ma ko looy mujjee mooy foogoon naa ne maa mën nangam rek ndax gis nañ fi mbër mu nekk wax avant combat yaa ngi dégg te la nga waxoon ba lamb ji passé bi la dékkaatee micro la nga doon wax bu njëkk ba ak li ngay wax du benn voilà moo tax bu ne la maa mën Tapha Tine góor la am na si droit Modou Lo bañkat la góor ci jëmmi boppam waru tax na mënuma diw góor kuñ ko tegal ci kanam dafa war a wax ne maa ko mën daan Tapha Tine mu gën a yomb loolu il a raison mu wax ko mais Sa Thiès ak combat boobu njar ndéem la njar ndéem combat boobu lépp ngi ci biir combat boobu da nga gis doole yaa ngi dégg da nga gis mystique ba waaw di nga gis bëre di nga gis xeex mënut a ñàkk Dakar ak limon ku gën a forox sëy na Dakar ak limon bu gën a forox waaw est-ce que limon moo gën a forox ah yow loolu nga foog rek léegi nag diggante Dakar la am limon maa la ko wax boo ko ñemee rek di nga tax xam te ko làmb jooyu xaar ci lépp bugguma cee xuus nag mais bis bu taxawee yàlla na taxaw ak jàmm laay ñaan mais bis bu taxawee Seydina bu ñëwee fi ma wax la ci loo xam ne billaay wala ci cadre sport avant tout d'abord laa koy teg ndax ñu bëri dañuy foog ne man mooy loolu mais si man damaa xam làmb ci cadre sport laa koy teg wax la ci loo xam ne plateau yëpp wëral ña fay toog laa la wax dama koy décortiquer wax la li moo ci xew kenn du ko wax ah lépp ci am mais avant tout d'abord sportivement dañ ciy wax ñun ñaari côté yëpp dañ ciy wax incha allah yàlla na làmb jooy taxaw laay ñaan li ma gën a yàkkamti sama àdduna mooy làmb jooy taxaw. li may wax daal mooy Serigne Ndiaye numéro 2 calme-toi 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 xam nga tax ma ne ko calme-toi dafa métti boo daanoo ku ne ngay jiiñ boo daanoo ku ne ngay yaakaar ne daf laa daaneel xam nga lu ma ci war a wax rek mooy démb ak barka démb da nga daan dem di uddi suñu borom di la suturaal ngay am ndam te kenn mësul dégg yaa ngi dégg nga wax kon tey gi boo demee ba daanu rek bëgg a souligner naan ay Moustapha Gueye bu bàyyee Fass di woomal ndam yàlla moo koy joxe il faut gars yi ñu éviter di foog ne nit mooy xañ nit mënul xañ nit tey gi nii ñaara ngi nii yàlla dénkul ko doomu aadama muy bakkan ak wërsëg bu fekkoon ne loolu yàlla da ko dénk doomu aadama yow da nga xëy bëgg a dabi sa wërsëg doo ci jot bu fekkoon ne bakkan tey gi nii yàlla da ko dénk doomu aadama am na ci ñoo xam ne seen bàmmeel raaf na kon bakkan ak wërsëg ma yàlla da ko dénk kenn moo ko téyel boppam ci loxo bii nii doomu aadama lu war a am rek mooy am lu warta am du mu am loo am muy naqar santee ko yàlla suñu borom muy bànneex santee ko yàlla suñu borom lu mënte am jàpp wax day yàq yaa ngi dégg te Fass yaakaar naa ne benn dëkk maanaam dëkk bu mag la ay champion yàgg nañ ko fee moom li ma ko mën a wax daal mooy bu mu war a nekk premier lutteur boo xam ne tey gi ni yàquwaayu Fass day jaaree ci moom loolu day nekk loo xam lu ñaaw lay doon waaw su ma sañoon daal moom si jëmmi boppam na muñ xam lu ko nit da ngay xam noppi tubaab neen la silence xaw ma c'est une arme loolu la wax su ma juumul voilà noppi mooy lépp nit ki mën nga xam lu àdduna ak lu ci biir nga noppi parce que noppi moo jaaxal waxkat noppi moo jaaxal saytaane noppi moo jaaxal rabaaj noppi moo jaaxal ki lay fexeel noppi moo jaaxal ki nga xam ne tey gi dafa jug pour yàq la moo la silence c'est un calme maa ngi ñaan gars yi
nañu noppi te fokki suñu bopp te xam ne noppi mooy lépp li la neex ak la naqari boole ko nga denc sa xol bi ndax jamono ji nekk na jamono joo xam ne lu la waaye xamal muy lu baax ak lu bon bu ëllëg bu ngeen fenqalantoo mu waxal la ko kon sa yoon ak loo ci programme na la intéressé wu dong ak sa diggante ak sa borom nga noppi man loolu laay digal ñëpp waaw. ñu jëm ci màggal lan ngay joxe comme message chauffeur yeeg ñiy dem màggaleeg affaire yooyu noonu. avant tout d'abord ñun ay murid lañ bëgg a yegg ci saarix bi nag di ñaanal maanaam képp koo xam ne yaa ngi jóg di dem Touba yal na la yàlla yóbbu ci jàmm nga ñëw ci jàmm di wax ci chauffeur yi nañu def lu ñu mën nañu yab lu ñu mën comme lu sëñ Fallou waxoon rek waaw daw ndànk dal ndànk waaw ñi xaw a yaru tamit parce que lu ci bëri yaru digu bi ci kaw tali bi parce que tey gi nit ki doomu aadama am na benn comportement booy yor waaw comportement bu bon baaxul yu ci bëri moo koy indi nañu am yar te xam ne sëñ Bamba daa woote te xam ne maanaam oto bi nga yor yeb ci ay nit yoroo yeboo ay xar bu doon ay xar sax bu doon ay xar sax jaru ko waxuma la ay doomu aadama kon tey gi jox leen cër nga xam ne sa teraanga foofu lay bàyyeekoo ñu ngi ñaanal daal képp koo xam ne daal yaa ngi jug sol sa dàll di dem di màggal di fa sàkku ci ngërëm yàlla na suñu borom defal la jàmm ci yoon bi doo am benn torof torof nga dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm lépp lu ñu fa def nag suñu borom ci ay ñaan ak ci ay xasida njàng ak alxuraan ni ko borom bi bëggee ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko digle suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñu ñaanal safar yëpp waaw ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaw. dégg dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo xam naa ne waaw di santaat rek di gërëmaat bu baax awma seen fay sunu média ak 24 direct 24 awma seen fay yàlla laa leen di bàyyi rek yal na yàlla fay leen di leen ñaanal seen site bi daal yàlla na ko suñu borom yëkkati ba mu tim bépp site man moom li may wax sama xol laa ko tubbee ku ci mer nag sama fu waaw yéen a fi ne yéen a fi ne direct 24 ak sunu média yal na leen yàlla yëkkati ba ngeen tim bépp site bu mës a taxaw biir Sénégal si xol bi laa ko tubbee ci barki màggal